صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi sifu seen site bii di groupe Khelcom communication ñoo leen di ziar bu baax di leen jégalu di leen balu àq di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañ nekk di weeru safar di weeru Cheikh Ahmadou Bamba waaye di weeru murid yi noonu la leen ko diggee woon ci fan yii yëpp depuis benn fanu safar ak léegi ñu leen di amal ay plateau yu am solo yu jëm ci bis bi ak wàccaay bis bi ak màggaayu weer wi ñu nekk ak fi mu toll jullit ñëpp rawatina muridi Cheikh Ahmadou Bamba yi bu noonu nga gisee suñu plateau yi jiitu fan yii yëpp wax dëgg yàlla ñu leen di amal ay plateau spécial ci weeru safar ngir waajal bis bu mag bi nga xam ne moom lañ dëgmal di 18 safar bisu Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne da koo woote ba jullit ñëpp ñu santale ko ci sunu borom di bis bi nga xam ne ci la jóge woon ci tàmbali woon liggéey bi bis bi nga xam ne ci la jógee Mbàkke Bari jëm ci nattu bi demee bis boobu la ñuy màggal di bokkut ak bis bi nga xam ne ci la jóge woon ci géej gi loolu it dañ ko war di xam ndax noonu la demee bu ko defee nag màggal googu di doon bis boo xam ne événement bu mag ci Sénégal waaye rawatina adduna bi yëpp sax ñu koy dundal fépp ci adduna bi ngir rek di fàttaliku ak di sant sunu borom di sant la sunu borom Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne moo digle cant googu ginnaaw ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha ni mu ko waxee ci njàngum alxuraan meek njàngum xasida meek loolu jiitu ñu doog a toftal cant gi kon nag noonu ngeen toppee woon suñu plateau yi Khelcom communication andi ay plateau yi am solo tey jii ñu ngi fii ci jumaay Touba ko gis sunu fond écran bi ngeen xam ne ñu ngi ci biir jumaa ji amal fii plateau boo xam ne ñu ngi ko jagleel ñenn ci mbokki jullit ñi mbokki doo nga tërbi Serigne Saliou yi ñoom ñi nga xam ne am nañ programme bu am solo boo xam ne danañ ko amal ci weeru safar gi waaye naka noonu it programme bi nga xam ne dañ ko amal fii ci barabu Serigne Saliou Mbacké bu ko defee ñu ngi feggoog sunu sëñ Khadim Amar waaye naka noonu it ak sëñ Cheikh naka noonu it sëñ Khadim Fall barab ba ñu gën ko xamee ci fii ci barabu Serigne Saliou bi ñoom ñëpp ñu fas leen a laaj seen programme fas leen a laaj li nga xam ne mooy safar bu ko defee dañuy njëkkee sëñ Cheikh mi nga xam ne mu nekk suñu ndeyjoor ponk bi nga xam ne moom la ñu war a njëkkee jógee ginnaaw buñ jógee ci ñii sax danañ dalal sëñ Abdou Lahad Ndiaye ak sëñ bi nga xam ne moom la war a àndal ci njàngum xasida mi Serigne Dame Ndiaye mi nga xam ne moom la àndal sëñ Dame Dieng waaw moom it war a ànd ak sëñ Abdou Lahad Ndiaye ci kuréel bu am solo boo xam war nañ ko amal fii loolu lépp nag Khelcom communication bëgg leen ko couvriral ba mu rafet tegal leen ko ngir ngeen dundu safar gi nga xam ne moom lañ amal 18 safar gi nga xam ne moom lañ dëgg waaw bu ko defee noonu lañ ñu ko waxee rek ñoo fas yéene ànd ak yéen ci kuréel xas dëgg ñoom sëñ Abdou Lahad Ndiaye ak ñoom sëñ Dame mais waaye fas leen nag dalal sunu gan ñi nga xam ñoom lañ jàkkaarlool ñu ko war a jox kàddu gi Serigne Cheikh Dieng mi nga xam ne kenn la ci donga tër bi Serigne Saliou yi naka noonu it di sëtub sëñ Balla Fall Dieng mi nga xam ne mën nañ ne taarixu magal gi ci moom la commencé ndax moom la sëñ Touba doon séddalaloo li nga xam ne mooy gàtt bi nga xam ne moom la sëñ bi njëkkoon a defar ci magal gi digleel ñëpp ñu ciy santale ko suñu borom kon sëñ Cheikh mi nga xam ne sëtub sëñ Balla Fall Dieng la moom it moom la war a jox kàddu gi mu ñëw ñun ci yëg-yëg bi nga xam ne murid yi am nañ ko ginnaaw bi sëñ Touba joxe woon xar moomu sa maam jooja ana ban yëg-yëg la gën amee ba léegi ñi nga xam ne doon dundalee màggal gi kenn ku si nekk day def ay millions ba jëm ci milliards sax di ko defalee bis bi nga xam ne moom la sëñ Touba digle woon sëñ Cheikh ak yëg-yëg bi nga xam ne amee nañ ko ci bis sëñ Touba bi sëñ Cheikh. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi alxuril mayamin mbokk yi sëñ Cheikh Touba Faye ñu ngi lay siyaare di siyaare ñu nu bokkal jataay bi mel ni sëñ Khadim Fall mi sama jëwriñ mi sama ndeyjoor ak sëñ Khadim Amar mi sama càmmoñ ak yow mii ñu dalal ñu ngi leen di siyaare bu baax di siyaare jullit yëpp di siyaare mbokki taalibe yëpp di ñaanal sunu sëñ Muntaxa sun borom yàggal ko fi te wéral ko yéeni yim am ci liggéeyal sëñ Touba lépp suñ borom may ko mu matale ko nam ko bëgge ak njabootuk sëñ Touba gépp ak jullit yëpp ak taalibe yëpp léegi ma laaj nag yombut ne yomb gi mu yomb mooy màggal gi moom kenn ku ci ne war na caa mën a waxtaan ndax lu ne fàng la kenn du ko jeex
maanaam ni nga ko waxee noonu sëñ ci màggal gi bi ko sëñ bi wooyee sëñ Balla Fally jox ko ci ndigal wax ko mu yëgal ko taalibe yi ni ci sëñ Balla Fally doxee ba tey murid yëpp ñu ngi maase di ci yoon woowu di ci liggéey bu mucc ayib màggal gi nag dafa am ñaari safar moo am safar yi moom du ñett du ñeent ñaar la dafa am lu ñuy wax safarul xuróoji am lu ñuy wax safarul xaraaji bu nee safarul xuróoji nag mooy génn gi sëñ bi génne woon keroog ci Mbàkke Kajoor Mbàkke Bari boo ko safrulancé di dem ci géej gi safar yi nekk ci ginnaaw bi boobu yëpp ci safarul xuróoji la bokk safar yooyu nag moom la ñuy wax safaru taxabi wa taxarubi wa daxwati muy tumuranke gu metti di safar di ay coona yu metti di ab liggéey boo xam ne kenn xamul yan bi nu mu toll sëñ bi daj ci lu ne boromam jaral ko bi mu demee liggéey bi sotti ba mu ñëwaat ba dem gànnaar dem jolof ba ñëwaat ci njaareem ci la safarul xaraaji yi tàmbali safarul xaraaji yi nag mooy safarul muksi wa raaxati wal itlaaq mooy safari nooflaay di safaruk joyal di safaruk sax ci mbégte mooy safarul hamdu wa sukru wal minnatu abadan mooy safar goo xam ne safaru cant yàlla la di safaru xéewal maam goo xam ne du amul fenn fu muy yam day sax dàkk ba yawmal xiyaam mooy safarul jasaa'i it di safarul ajri di safarul jasaa'i di safarul ajri mooy safar yi maanaam ginnaaw géej gi loolu nag daa doon mbir moo xam ne ñun taalibe yi war nañ cee góorgóorlu bu baax a baax sunu kemt lay kàttan te joxe ci yitte ak pësteef ndax leen am ci sëñ Tuubaa lépp maanaam ci weer wi lan ko am sëñ bi it lim am ci boroomam lépp ci weer wii la ko am ndax bu du woon a tukki bi do am te tukki bi mu amee ci lan amee lii ñu ci amee kon war nañ koo fonk bu baax a baax ndax sëñ bi dafa wax ci bisu alxamis ci weeru safar daan ne xultu wa ayyaami isdarat umuusi wa fustu bil xaamuusi wal xaamuusi maanaam dafa wax ne sama tay june day gecceel sama démb suñ borom da koy fulal lépp lu mu ko may tay bu ëllëgee maanaam da koy ful goo xam ne suñ borom képp ay xam ful googa nam toll xam nga ne kon ñun loolu war nañ koo fonk bu baax a baax ndax lépp xéewal la lépp ak pay la lépp am nooflaay la it kon ñun murit lu ci waay def ci màggal maanaam nang ko xeeb te liñ ciy def ñun ñëpp ma koy dénk sama bopp di ko dénk ñi nga xam ne ñi sañ naa leen dénk ten may déglu maam li ñuy def ñu ciy boole pëstéef ñu gën cee boole pëstéef te gën cee boole yitte te gën a am pas-pas ci li ñuy def ñoo xam ne yàlla lañ koy sëñ bi lañ koy defal loolu buñ ko defee rek mboolem luñ bëgg suñ borom mën nan ko cee defal incha allahu taala waaw kon ñu ngi bàyyi ba kàddu gi dikkaat incha allah. jërë ngeen jëf mbokk yi si seen groupe Khelcom communication noonu ko sëñ Cheikh mi tijjee ci waxin wi nga xam ne wax na ko muy ñaari màggal ni mu ko leeralee ak ni mu leeralee murid bi lan mooy yittee màggal ak na sëñ Tuubaa woote woon màggal bu ko defee sëñ Cheikh dañuy teg foofu sa baaraam bu ko defee ñu jox sëñ Xaadim Amar kàddu gi moom mu ñëw ñun ci dëgg taalibe bi nga xam ne mu ngi ñëw ci dëkk bi nan la war a indaalee ci orma ak la sëñ Muntaxa digle ci njàngum alxuraan mi sëñ Xaadim nga ñëwal ñu foofu bu ko defee incha allah ñu jàlle ci leneen ci kanam tuuti incha allah dañuy ànd ak sëñ Abdou Lahad Ndiaye ak sëñ Dan bu ko defee ci njàngum xasida mu am solo lépp ci seen biir groupe Khelcom communication su ko defee sëñ Xaadim Amar ñëw fi ñun foofu ñu jàlle ci leneen incha allah. waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe ñu ngi leen di siyaare baax di kontaan sëñ bi ci dalal gi bu baax groupe Khelcom communication di santaat Serigne Touba nag bu baax a baax ginnaaw bañ sant yàlla ñi ngi santaat Serigne Touba bi nga xamante ni moo waral lii tey muy
safar gi nga xamante si dañ ko jub nekk ci biir safar gi jëm ci màggal gi nga xam ne moom lañ jub mooy lu am solo sëñ Cheikh Touba li nga ma laaj dama ci sawar lool ci tontu ci ndax murit yi moom damay wax ne amuñ lu dul sëñ Touba ndax sëñ Touba moo leen wan kan mooy seen borom namm leen a dimbali defal leen loo xamante si ni kenn deful leen ko wan leen it yoonu leer nañ loolu mën naa ni loo gis mu lëndëm ci adduna bi ba doomu aadama man cee tab bi mën na lor boppam ëllëg Sëñ Tuubaa dox na suñu digganteeg loolu ndax leeral nañu ko ba mu leer nañ képp ku ci tegul sa tànk rek daanaka loo dal daanaka yaa yóbbi sa bopp waaye moom wàccoon waxi Sëñ Muntaxaa ji nga xam ne moom la wax bërki démb ci njàng meeg alxuraan meeg xasida meeg waajale yëf yeeg daa am wax ju ma ciy dégg joo xam ne dafa am solo mooy nit ñi duñ ko bàyyi xel ñu bëree bëri ñi seen dégg-dégg soriwut dañuy jàpp ni rek waxi bëgg sëb sëriñ la waaye duñ jàng la ci biir dëgg-dëgg mooy baatub sëriñ bi wàccoon ak yonante yi wàccoon ak ulama yi wàccoon ak mbindeef yëpp ba ci malaayika yi ñu bëri bëri dañuy jàpp ni rek waxu bëgg ki nga xam ne mooy sa yaakaar rek la waaye sore nañoo wax ji dëgg maanaam daa mel ni man damaa jàpp ni maanaam jàngatuñ jëmmi wax ji dëgg-dëgg li ma ci jàngate mooy wàccoon ak ñun mooy li ñu suñ borom digal lépp ca mu doonoon luñ umpule te jotuñ koo xam ci téere leeral nañu ko ba mu leer nañ wax nañu kan mooy suñ borom wax ñu kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ñu ni ñu war a toppee suñ borom wax ñu it ki ñu war a topp ni ñu ko war a toppee moom mi nga xam ne moom mooy gën gi mi def jirub li mu fi nekk ba ni mu fi jógee itam maanaam kenn mësoo gis ci lenn loo xamante ni si nii loo si koy xeebe la ci digganteem ak boromam wala ci digganteem ak mbindeef yi kon loolu mooy wàccoo yi nga xamante si ni wér na waaw safar gi daanaka du ma ci amu ci lu ma ci wax ndax boo xoolee Serigne Cheikh leeral na lépp li ci war a ma am leneen liñ ci yokk rek ca nga waxoon mooy taalibe yi ni ñu war a ñëwee ci dëkk bi mooy dañoo war a xam ne Serigne Touba kenn la kenn gi nag du kenn coow boo xam ne da ngay jóg di wax Serigne Touba kenn la di ko ñëw nu la neex nga koy dundee Serigne bi bindewul noonu ndax bi muy nekk dafa am nu mu doon dundee ci dëkk bi ni mu doon dund nag weesuwul lenn lu dul jaamu yàlla te teg ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw loolu du lu yomb ñun ñi daal ni ñuy leerale yëf yi daa mel ne ñaar yi niñ koy yombe niñ koy leerale dafa yomb ba bëpp waaw ca doonu murit nag yombut si bi kon taalibe bi war a ñëw dafa war a xam li koy indi moom d'abord ba pare bala mu jug fa mu jug di ñëw di màggal Tuubaa dafa war a xam ki muy seeti ku mu ak it lan moo waral lii muy wuy ji lu mu du am riir ñu bari dañoo jàpp ni màggal gi sëñ bi da ko woote ngir ak riir ñëw toog nii rek daal di foo def déedéet dëgg la cant la ndax cant bu demee ba sori ba war na mu war a mel sax dañ ko jàppee ak fo waaw ca nekk ak waaye cant moo mel noonu waaw waaye cant gi ci biir cant gi ki ngay fekki war ngaa xool lan làmb woon ni mu bëggee nga santale ko boromam waaw ni mu melowoon moom ci boppam dëgg la màggal gi jàng alxuraan xasida ndax loolu lu baax la sant yàlla la waaye sant gi berne la waaye berne gi yow mi nga xam ne yaay dikk war ngaa wormaal ki nga xamante ne boromam bi ko sàkk da ko wormaal waaw da ko wormaal waaw féeteeg moom dimbali ko ci lu bëree xam ni mel tax teggin yi nga war a dikkee ci dëkk bi boo dikkee nga bañ a doon koo xamante ne si nii da ngaa dikk rek ngir kii waaye da ngaa dikki ngir wut si ngërëm waaw xidma waaw ndax fi mu ne waaw kay waaw ni ngay gëmee ni sa digganteeg Sëñ Tuubaa moom bëgg nga ko te jàpp nga ni kenn gën la ko bëgg xam nga ci xam sa bopp benn ñaareel bi ci toppin mooy ni ngay koy wóoloo sa digganteeg sa borom wóolu gi boo amee yàqit ni saa yoo dikkee ci ni nga xamante ne moom noonu la ko santaane lépp loo bëgg ci àdduna ak alaaxira da nga ko am rek noonu nga koy amee waaw loolu mooy yëf yi Sëñ Cheikh Touba. jërëjëf sëñ Xaadim Amar comme ni nga ko waxee rek liñ la laajoon ci point bi nga xam ne indi nga ko muy jàngale nga sax dëgg-dëgg li Sëñ Touba jàngale woon ndax Sëñ Touba bindee téere yu bari leeral na lu bari ci yoon wi nga xam ne si la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle woon ku ci jaar waaye day mel ne bi mu ñëwee ba 1921 suma juumut la digle woon cant gi nga xam ne moom lay amal di màggal ak Touba day mel ne Sëñ Touba ma joxoon ndigal comme ni ma ko waxee sànq ci Sëñ Cheikh ndigal la jaare woon ci Sëñ Balla Fally waaye jëm ci murid yëpp muy nañ ko santale boroomam sant gi nag da cay wax ay digtal ndax dane ñu santale ko tàmbale ko ci ginaar ba ca gileem maanaam li ci diggante bi lépp
kon day mel ne cant gi dëgg la ko sëñ Moustapha Sall naan feet la cant gi ak feet la sëñ Cheikh bu ko defee foofu nga yemoon yaakaar naa sax bu ko defee ñu jël micro bi sëñ Cheikh bu ko defee sëñ Cheikh daanaka fi sëñ Xaadim daanele rek fi ngay ñëwee muy dëgg murit bi nu mu war a mën a bu ñëwee ci biir barab bi nan la war a mën a jëriñoo ci li nga xam ne mooy ndigalu sëñ Touba li nga xam digal ne ko di màggal. jërëjëf sëñ Cheikh jërëjëf sëñ Xaadim waxtaan wi am na solo lool te tegu na ci xam-xam comme ni nga ko waxee murit bi bu jógee ngir bëgg a màggal si ni mu war a màggale sëñ bi jàngal nañu ko ndax lépp lu ñuy def rek dañ koy def ci sunna ta'zimuhu bi sunnati bu ko defee yaqul naa li jannati biis diyaadul minnati li moo sin maasami léegi buñ ko màggalee te teg ko ci sunna màggal gi teg ko ci sunna nag weesuut cant moom liñ ci wax mooy bernde ni nga ko waxee maam li dalee ci gileem ginaar ba ci gileem berne it yaatu na mboolem loo xam ne mën naa bégal doomu aadama rek ci lu dagan maam mi ngi dugg ci berne yi boo ko defee ñi niy fekk si noonu lañ ci war a taxawee ñiy fekk see it bu jàpp ne maanaam ñoom it ñi niy fekk si li leen war da leen a warut maam ñoo bokk benn warteef bi muy kenn ku ci ne li la tax a jóg muy liggéeyal sëñ bi ni ko sëñ bi di liggéey maanaam nga defe ko noonu te bañ cee xeeb dara maanaam jëlub tàngal sax jox ko nit bu ko xeeb ci bernde bu ko li ci des it maam ni nga xam ne maam moom lañ ko diglee nga ñu defee ko noonu njàng waajal gi it balaa màggal gi ñëw ni ko sëñ Muntaxa diglee ñuy xeeti njàng kaamil mi ak njàng xasida yi ak julli ci yonente bi ak xeeti sikkar yi yëpp it ci cant la laaju ndax la in shakartum la azidannakum buñ ko defee liñ bëgg àdduna ak alaaxira maanaam sunu borom mën nañu ko cee defal ndax daa doon bis boo xam ne bis bu diis gan la ci murid yi ndax li sëñ Tuubaa am ci sunu borom lépp ci bis bii la ko am dafa wax ne badaaliyal xaama anna allaha jaawarani maanaam sunu borom dafa wax ci weeru safar ci xam bam sasin daan ne ren jii suñu borom dëkkaale na ak man ci lu leer nañ noonu la ko waxee léegi nag moo tax ñu war a jël bis bi fonkin woo xam ne fonkin wu rëy ndax ni koy waxee ku la raw ci màggal rek maanaam xamal ne moo lay raw noonu ni ko sëñ Saliou fonke woon ñun ñii ñëpp maanaam xam nañ ko ndax nekkoon na noonu moom bu masaa ñëw waxuma la bis bu masaa waaye weeru safar bu masaa teru xeetu berne yooyu nag siñ da nga teg foofu sa baaraam rek ndax xam naa beneen part di ñëw ci li nga xam ne moom la Cheikh Saliou Mbacké daan dundee màggal te loolu exemple la ndax kenn ku ne war a mën a jàngee ci ni lañ war a dundee màggal jërëjëf sëñ Cheikh ci li nga indi muy dëgg murid bi nga xam ne mi ngi màggal si ni nga ko waxee daa war a xam ne day liggéey sëñ Tuubaa daa war a xam ne daa war a jariñu si waaye warut nekk rek ak gan kon ñi nga xam ne ñoo lay fekk see ñu ba tey ñi ngi ànd ak ñun seen groupe Khelcom communication ci seen plateau fii ci biir jumaay Touba naka noonu ci kanam tuuti dañuy ànd ak sëñ Massamba Lo ci plateau bi nga xam ne mi ngi koy amee fële ci wàllum xasida yi ñu war ci ànd ak sëñ Abdou Lahad Ndiaye ak ñoom sëñ Dan boo ko defee ci xasida yooyu la ñuy dugg dalal sëñ Xaadim Fall ku ne xamee ko ci barabu sëñ Saliou wala ci kuréelu xasida bu ko defee sëñ Xaadim ginnaaw bi nga waxee sa yëg-yëg ci màggal ak ni nga war a yëgee màggal ak ni nga dundee màggal ndax maa ngi sànq nga commencé joxe ay tàngal ne ko sëñ Cheikh waxee dama yaa ngi commencé dund màggal gi ak nan ngeen programmé ci barabu sëñ Saliou bi sëñ Xaadim. jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ci tawfeex gi ñu suñu borom tawfeexal bis bu màgg bu toll nii suñu borom may ñu kàttan it bañ mën koo fekkee te it at ma jot moom may ñu wërsëg wuñ ci defee suñ dara ci yooyu yëpp ak cant la suñu borom daa bëgg sëñ Tuubaa daa bëggoon ñu yëg suñu borom rek waaw daa bëggoon ñu yëg suñu borom ci cant ndax lépp lu mu am rek ci liggéeyal yàlla loo ko am ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nee ba ab liggéeyam bi mu nee ba ab liggéeyam mat ci ay loxoom rek ci la taxaw ni nañ ma santale saa borom sant googu nag lam ci waxoon rek ñu ñëpp dégg nañ ko li tàmbale ci ganaar ba ci gileem bu ci kenn xeeb dara bu ci kenn yëm dara kon moo war a bi nga tuddee bi sëñ Seex tuddee léegi ab tàngal sax bu ko kenn xeeb mooy këy ñëw ak ki ñu fekk seeg ñëpp rek moo waral ñu fas yéene koo tàmbali ko ñun bëggal doomu aadama ci cant googu bu dee ci wàllu barab bi nag lañ ci bi fi sëriñ bi jógee bi fi sëriñ bi ñëw ba ñuy ànd ak moom ci wàllu xasida yi fas ko yéene wéttali ci bis boobee di samp ay kuréel di jàng alxuraan ak xasida ba keroog bis bi cant gi di mat rek waaw bu ko defee kon yow nan nga programme maanaam seen ci bis màgg wala ci biir safar gi. waaw lan mooy seen programme. waaw ci biir safar gi suba gu jot sax ñu ngi jàng xasida fii ci barab bi.
alxuraan yi noonu di ko fi jàng di ko jagleel sëriñ bi ngir ni ko sëñ Muntaxa waxee rek yéen ñëpp ngeen jaar ci léegi muy ndigal moom jëfee rek te ku jëfee da nga jariñu alxuraan ak xasida bis bi bu ci génnee da nëngatu ndax sant foofu rek la su bëgg ko yéen ngi jàng ci barab bi wala ñaari barab yëpp dañuy jàng ba bis tey jii jàng nañ barab sëñ Tuubaa bi ci fajar gi waaw kon nag ñu ngi ko fas yéene di dundal ba keroog ñu àgg ca bis ba rek ba rombaat bis bi sax ba waajal gàmm nga xam ne moom ndigal mooy lépp rek te waaw la indi gàmm mooy indi suñu bisu sant gi kon ñu ngi koy waajalaale ci loola kon bu ko defee sëñ Xaadim nga ñëw ak ñun kon ci li nga xam ne mooy ban soññe ngay def mbokk yi nga xam ne ñi ngi màggal si waaw ak yéen war ma lañu war a gën a jox ci barab bi nga xam ne teen jëm si rawatina barab sëñ Saaliw bi rawatina biir jumaa ji sax nag xanaa nit ki de bu xasee bu jug ngir bëgg dara war na caa teg tànk bakkanam muy xam ni jariñu balaa ko kenn mën a jariñu ne day fas yéene sellal la ko tax a jug muy fas yéene xam dëkk bi am na lu mu yeyoo am na lu mu bañ lam yooyu nag mooy fas yéene rafetal lépp loo xam ci ni diine bëgg na ko dëkk bi bëgg na ko waaye lépp loo xam ci ni diine kii na ko dëkk bi sim na ko ba tax na kon ñu ngi koy waajal képp ko xam ne yaa ngi fi ñëw daal nga xam bis bi daal ku fi indi ngir bëgg a màggal da nga am tuyaabay màggal da nga am lépp waaye ku fi indi ab safaan yaay sa safaan ci sa kaw li këpaat noonu kon nag ki ñëpp waajal ci pas-pas ak yéene ak liggéeyal yàlla ca sellal ci jaamu yàlla loolu moo tax ñu wax waaw safar moom mooy jaamu yàlla rek waaw jërëjëf sëñ Xaadim ni nga ko waxee am na solo lool mooy li nga daanelee wala li nga tàmbalee muy dëgg-dëgg màggal ne ko ni murid gi wala yégee waaye it fii ñu jëm si tegg ñi nga xam ne war nañ ko leen dañ ko jox muy biir jumaa ji rawatina biir barab yi nga xam ne ñooy njabar sëñ Tuubaa gi comme ni nga ko waxee am na solo lool kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci taxawaay boo xam ne amee nga ko rawatina ci xasida yi fii ci kuréel bi naka noonu it yaakaar naa ne guddi ajjuma gu ne ak bisu ajjuma wala àllarba bu ne sax ne ñu ngi commencé ginnaaw bi sëñ Saliou Mbacké nekkee fii ak léegi safar gi ngeen commencé di ko yóbbu ci barabu Cheikh Ahmadou Bamba ba di ko barkeloo ci weeru safar bi du loolu muy am lu am solo muy kuréel boo xam ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci seen taxawaay bi nga xam ne ñu ngi koy amee bu ko defee sëñ Xaadim nga tëj kon sa kàddu yu mujj ak li nga xam ne dégg nga ko ci kàddu sëñ Xaadim yi nga xam ne yéen ngi ànd ci liggéey bi nga xam ne mooy barab ba ak taxawaayam njàng xasida bi waaw sëñ Cheikh Touba xanaa delloo santaat rek rafetluwaat kàddu yi sama ñaari jawriñ yi ku mel ni Serigne Cheikh mi daanaka matale na lépp leeral na safar gi li ko tax a jóg ni mu demee sëñ Xaadim mi leeral na moom it dund gi nga xamante ne si mooy dund gu am solo gi nga xamante ne si moom la koy dundal fii ci barab bi wax ju daw yaram ndeysaan bi yéeme wax ni ba sëriñ bi ñëwee fii ba léegi nii noonu lañ koy dundee ak moom bu dul màggal sax ñoom noonu lañ koy dundee ak moom waaye màggal gi da cee rawatina moom waaw sëñ Cheikh it ma jeexale foofu ci muy wax rek ci sëñ bi maanaam ñor gi ko sëriñ bi ñoroon nga xam ne moom waaw sëriñ Saliou nga xam ne moom wurutoon lenn lu dul sëriñ Tuubaa amutoon lenn ci soxla it lu dul sëriñ Tuubaa boo ko xoolee moo ko tax a mel daanaka melukaanu boobu noonu lewet gi ci ñëpp amul kenn ku la mas a wax ne mas naa wax lii wala lii ndax lewet gi noonu la fonkee woon ndiggale sëriñ Tuubaa yëpp ba ci safar gi waaw saa yu weer yu masaana teru day mel ni ëntët ak sagom noonu mu mel boo xoolee kon day mel ni li sëriñ Xaadim waxe moom it day di dugal ci wax jooju yi ci day dëggal waxi sëriñ Cheikh ji bu weer masaana teru du ci am sago ci weeru safar yi looloo ko suñ borom fayee ba weer yi bu teroo fii bis bu yàlla sakk waaw moom da nga naan sax moom bu dégg bëccëg waaw dañ koy fii kon daal li tënk wax ji moom mooy loolu rek fi ñuy jeexale suñu kàddu mooy gën a soññoot suñu mbokki taalibe yi waaw ñaare damay wax ni sax ñaare yenn yi am sax ci ñu ciy xool di wax day mel ni boo xool day mel ni suñ biir la waaye boo xoolee profit bi Sëriñ Tuubaa maanaam sell gi mu sell ak mat gi mat ñi nga xam ne sax doonuñ ay julli sax bu ñuy dikk ci dëkk bi dañ koy waajal day mel ni ñooy gën a xam sax war may dëkk bi ñun ñi nga xam ne ñun ñoo bokk ci biir sëñ bi loolu nag ab jàngat la waaw ñu ngi ciy sant bu baax a baax nag cay ñaanu suñu borom fekk nañu ko ay at yu bëree ñu yàgg koo teewee nii xew li yokk gën a lépp mën a yokk waaw jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu Amar ci nanu nga ko daanelee sa kàddu yu mujj muy war ma yi comme ni nga ko waxee ni ko sëñ Xaadim waxee waaye it wàccee bi nga xam ne war nañ ko amee waaye it Cheikh Saliou Mbacké ni mu fanke woon màggalu Touba gi te yaakaar naa kàddu yi nga xam ne moom la sëñ Cheikh daaneeloon ci la ñuy ñëwee mu tëj ci foofu te daane ay kàddoom ndax mi ngi doon wax lu am solo te mu yëg-yëg bi sëñ Saliou amee woon ak sëñ Saliou nu mu daan dundee weer wi du na sax màggal gi waaye weer wi ci nga daan gisee mu woo rajo yi jël temps wam
di leeral li waral màggal gi leeral na ko nee na màggal gi ak cant la nee na màggal gi jaamu yàlla waaye du ak pookari woon loolu yëpp sëñ Saliou leeral na ko te mel ne benn fanu safar rek ci la daan jël temps di leeral lu am solo loo xam ne yëg-yëg bi ngay gisee ci vidéo yi wala ci gis-gis bi nga ko amee ca ngay xamee ne li mu fonkee ndigalu sëñ Tuubaa wala li mu fonkee màggal gi noonu nga gisee ñooñam tamit nañ ñi itteewoo woon màggal gi yaakaar naa ñu nekkoon ci daara yi ku ne gis nañ benn fanu safar ci leen feet gi commencé woon naka noonu bisu màggal gi ñi nga xam ne ñoo nekkoon kër sëñ Saliou ñu ci rendre hommage ku ci mel ne Serigne Béthio Thioune ñu ñaan suñu borom dolli ko yërmande ko njëggal ne ko sëñ Saliou daale woon màggal gi nga xam ne rek moo nekkoon bisam màggal gi gàmm gi loolu sëñ Cheikh ban yëg nga ci amee sëñ Saliou ak màggal bu ko defee nga ñëw foofu te tëj ñu kii. waaw jërëjëf sëñ Cheikh jërëjëf sëñ Xaadim Fall noonu nga ko waxee noonu la wéree sëñ Saliou daa doon koo xam ne màggal gi da koo fonkoon lool ba waxuma la bis bi waaye bu weer yu masaa teru koo xam sëñ Saliou xam nga ko ci màggal daal yépp day yokk bernde yi day bari lool fenn fu ne maanaam da ngay gis bernde yi mu yaatu lool loolu nag li ko waral mooy waa kër sëñ Tuubaa waa kër sëñ Tuubaa ak njabootam dañoo dégg sëñ bi ñoom ñëpp dañ koo dégg déggin woo xam ne kiimaan la yéemu na fi ne boo xoolee sëñ Fallu moom it mi nga xam ne maanaam moo woote màggal gi Tuubaa maanaam lu war nit ñi war a bàyyi xel la bàyyi xel gi mooy jëmmi Tuubaa gii ngay gis ñi ñu woote fi màggal gi maam ñëpp di fi teew daa bokkoon ci jaayante yi sëñ bi li fekk mi ngi ci kaw suuf ci saayir nii maam du fi teg tànkam loolu bokkoon na ci jaayante ma ne daa bokkoon ci jaayante yi sëñ bu mag bi maanaam du teg tànkam Tuubaa li fekk mi ngi fi ci saayir nii xam loolu jaayante bu léegi nag bu demee ba suñu borom may ko lim ko may lépp liggéey bi àgg lépp mat dëkkam bi mu gënoon a fonk sëñ Fallu woote ko fi maanaam ku wa nekk faneen fu mu mën a doon boo mënee ñëw nga ñëw loolu lu am solo la waaw ndax dalay war ne suñ borom rek moo mën a fay te dama laa waxoon léegi ne la safarul xaraaj yi daa bokk ci maam mooy safarul jasaa yi di safarul ajri di safaru sawaab maam ab ajri googu ñun wolof yi ak sawaab ak jasaa dañ koy firee fay yëpp maase fay lañ koy firee rek waaye lu mu ci mën doon suñ borom di ko def nam koy defee nam toll la koy defee léegi nag safar màggal gi muy fukki fan ak juróom-ñett ci weer wi suñ borom ndax dañoo wax ne màggal maa ngi mel ni kuy dellu ginnaaw sax dëppaat waaye la ñuy wax ne màggal safar bu masaa ñëw bis bi bu masaa bu dellusee suñ borom natt yu mu tegoon sëriñ bi da koy ful ci lu ko jiitu bin accès ba ci safaril xaraaj yi maam sëñ bi di séentu natt yi maam suñu borom xamal ne kon natt yi yëpp jeex na bis ne ki tey nga xam ne lu nu am ñun murit maanaam ci bis bii lañ ko amee kon nag bis bi li ñuy dénk julli yi di ko dénk taalibe yi nan ko gën a fonk te gën koo waajal te gën cee góorgóorlu te gën cee laxasaayu sëñ Saliou kat ni mu ko waxoon ne sëñ Tuubaa noonu la ko waxee woon maanaam ñaar buñ dendee kenn di ko dundal kaneen ke bañ koo dundal ki koy dundal du ñàkk di gis lim rawee ko du dundal kon nag moo tax maam ñun ñëpp war nañ cee góorgóorlu takkaat suñu laxasaay te defe ko pëstéef it maam luñ ciy def yi ñu defe ko pëstéef xam ne sëñ bi mi ngi ñuy gis mi ngi ñuy bàyyi xel buñ ko defee rek suñu borom mën nanoo may liñ ci bëgg lépp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu barkalla Serigne Cheikh ñi lay sant bu baax ci invitation bi waaye ci ni nga feesalee suñu invitation ndax kaddu yi am solo yi ak ni nga indee dëgg-dëgg màggal ak dëgg-dëgg bi nga xam ne ñun taalibe yi rawatina sama classe gi nga xam ne ay tout tànk lañ war nañ koo gën a xamee dañu xam ne màggal du fet goo xam ne fetu noos rek la day mel ne njëriñ la loo xam ne ku ne na ci bëgg a jëriñu noonu nga waxee kon day mel ne kenn ku ne war naa jàpp ne bisu màggal gi sa bisu jëriñ la war a doon da ngaa war a xidma ndax ndigalu sëñ Tuubaa la te bokkoon ci ndigal yi mujj kon loolu it noonu nga waxee rek njabootu sëñ Tuubaa gépp daan ko woote Cheikh Maodo Moustapha daan ko woote waaye liggéeyu jumaa ji ak raay ba aju da mel ne 48 la ko sëñ Fallou woote fii ci Touba wax jëm ci waxoon muy wax ju am solo joo xam ne njëriñ la joo xam ne lii nit ñi di uti Màkka di ko jëriñoo buñ ñëwee fii mas na ko jëriñoo fii ci ndigalal sëñ Tuubaa li nga xam ne joxoon nañu ko ci màggal gi te nañu sant la ko boromam. boo ko defee seen groupe Khelcom communication depuis benn fan safara ba léegi ñu ànd ak yéen ci ay plateau yi am solo lépp rek ngir leeral leen ngir wan leen li nga xam ne mooy njàngaleem sëñ Tuubaa ni ma ko waxee woon njàngaleem sëñ Tuubaa rek mooy suñu itte ngir wan leen njàngaleem sëñ Tuubaa
ngir wan leen murid bu ne ni mu war a gën a déggee màggal gi. kon nag seen groupe Khelcom communication loolu la indoon fii tey di sant baax sëñ Cheikh mi di sant sëñ Xaadim ak sëñ Xaadim Male ñoom ñëpp di ay tànneef yoo xam ne macha allah seen wax am na solo di sant ki nekkoon ci caméra bi sëñ Saliou wala ak sëñ Massamba Lo naka noonu lañ feggoo fee sëñ Massamba ci plateau bi nga xam ne mu ngi fa invité jànkatu xasida yi bu ko defee ñu war a indi am njàng incha allah jëmale ko ci weer wi waaye jëmale ko ci groupe Khelcom communication bu ko defee sëñ Massamba ñu jox la kàddu gi. عبدا لبي على من بي لي خاد سبوا بلا كدر فساة خير الخلق أبدت قصائدي وكوني بها عبدا خديما له سهر. jërëjëf sëñ Cheikh Touba Faye ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm si plateau bu am solo boobu ngeen ko doon def muy plateau waajal safar bi nga ànd na ko sa invité yu am solo yooyu noonu ngeen doon waxtaan ci lenn la jëm ci ponk màggal gi ak naka la nit war a jëfandikoo naka la nit war a dundee màggal ak Touba gi nga xam ne Serigne Touba moo ko woote. dégg naa ci biir kàttu ñu wax ci wax ji am solo muy lil Mustafa na waytu maa yujaddid sunnatu arawa inni ahmadu kon tamit képp ko xam màggalu Touba rek xam alxuraan ak xasida waaye tey ñu ngi nii feggoog ci ñi nga xam ne ni tey ñooy waa ahlul xasida di ko yëkkati ba am solo muy Serigne Abdoulaye Ndiaye ak Serigne Dame ak Serigne Cheikh Dia ma nga xam ne nii moom it mu ngi toogoon tànq ci plateau bi ko xam Serigne Saliou rek xam ne dafay yar cim njàng ñoom it ñu fas yéene ñëw ci li nga xam ne nii mooy xasida Serigne Touba yi nga xam ne nii dafa bokk suñu animation bi nga xam ne nii mooy dundal safar gi sëñ Abdoulaye ak sëñ Dame kon ñu fas yéene ne taaxeeru tuuti rek ñoom ñu ñëw ak seen njàng mu am solo fas yéene indi daaj yoo xam ne nii daal ndongo yëpp danañ ko barkeloo waaye waxuma la sax ndongo yi waaye soppee Serigne Saliou yi ak képp ku nga xam ne nii mi ngi suivre groupe Khelcom communication rek di ko ànd ak ñëpp rek kon bisimilah sëñ Abdoulaye ñu àndandoo ci njàng mi bisimilah. ولم يكن متهما ولم يكن مكلسما بل فاق كل من سما من منتمي لآدمي كان يطول كل ما في كل زمن وكان واسعة يداك بتبسمي وهو جليل الغلب بياده والمساب بأمرة وادب وأنجل وانثر سامي يفتر في النبي زام كالبرق بالقمام وداكوه يجلو سلام كسروجي في ظلامي ووجه مدور وهو خميز أزار وهو باهي الأثمار ومراتل وتكلمي كان ما صحابي في خديه المعذبي وكان سبت القصب يحرني نوه كامل وزن أدخاج وأصناب مفلج
وأسقال والمبتهج والوجه ماء الغمام وهو أكمل الورى خلقا وخلقا ظهرا والمثل خوات لم يرى ولن يرى في سيامي وهو أكمل الورى خلقا وخلقا ظهرا والمثل خوات لم يرى ولن يرى في شيامي أحمدنا رحمتنا حامدنا ونعمتنا ومحمودنا فراتنا والجود مسرد يامي أحمدنا رحمتنا حامدنا ونعمتنا ومحمودنا فراتنا والجود مسرد يامي إني أخاطب الجميع المصلي على رسول مسلما على الوصول في كلمي jëf ba tey yéen a ngi doon ànd ak seen groupe Khelcom communication fii ci jumaay Touba ji mu doon bégte bi nga xam ne ni ñu ngi doon ànd ak kuréelu Serigne Abdoulaye Ndiaye ak Serigne Dame Diang ak Serigne Cheikh Diang mi nga xam ne ni ñoom it muy njàng mu am solo muy jës bu ndax kenn ku nekk xam nga ne jës bul xulóob Serigne Touba ni mu ko taggee mooy jukko yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak melo yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam te it kenn ku nekk xam nga ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam léppam moom Serigne Touba da yonente bi ndax moo war a mën a lil Mustafa nawaytuma yu jaddalu sunnatu ara wa inni ahmadu ñëw ma fi ngir dara ñëw ma fi ngir leen damay ñëw rek ngir yeesa sunna yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam kon tamit ñi ngi doon ànd ak waa kër Serigne Saliou kuléel si ablaat ñoom it ñu taxawoon fii doon yëkkati xasida yu tedd yooyu di ñaan suñu borom nangal ñu ko kon tey lii leen indiloon ci groupe Khelcom communication mu doon guddi gi nga xam ne nii muy guddi ñetteel gi nga xam ne nii tey groupe Khelcom communication mi ngi ko doon ànd ak yéen doon ànd ak plateau yu am solo yooyu ak xasida yu am solo yooyu kon dañuy taxawlu foofu rek di àndaat ak yéen incha allahu rabbi jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu صلاة الذي في كل سار وفي ظفر حماني على ماهن مع الأبص والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لوؤت بالسفر صلاة وتسليم مع البئس سرمدا على من بمكسي مع الأمن والبشر bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre